asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. maa ngi leen nuyu di leen ziar. tey ma fas yéene indi leen secret bu baax lool ci wàllu am-am ñi nga xam ne dañuy ut surtout sax suñu mbokku xale yu góor yi ba ci xale yu jigéen ñi ba suñu papa yi suñu yaay yi ndaxte képp koo gis muy daw rek mu ngi daw pour njaboot, mu ngi daw pour faj ay soxlaam, bañ a tàllal loxoom, bañ a njaaloo, bañ a fen, bañ a def na ko sudu noonu. kon ñu ngi leen di gën a ñaax li leen wax ne am yàlla rek moo koy maye. xëy na yàlla joxe yenn secret yi nit ñi di ko def, waaye lépp lu am rek da ngay jàpp ne yàlla la neex. kon yal na yàlla may ñu ñëpp yàlla faj aajo yi ci zaahir ak ci baatin. gis ngeen jaar yu ngeen di gis dama leen faral di leen ko wax, même autorité yi ngeen di gis muy nitu nguur yi wala sëriñ yi, suñ sëriñ yi sax da ngeen di gis dañuy takk ay jaaro, ndaxte jaaro dafa am lu mu làmboo lu bari si yëkkatiku, si kaaraange, si ubbeekaay, si lépp. waaw moo tax ñu si maa leen koy wax pour ngeen koy def. am na ay xaatim yu mu leen fi jox, képp ku ko mën a defal boppam na ko def, ku ko mënti def itam bu ñu contacter dinañ si jéem fexe lu ñu si dimbalante bi ngeen am ko. gis nga jaaro bi alhamdulilah moom la tudd, ñëpp xam ne alhamdulilah sant yàlla la. li ngeen gis ne mi salaamu qawlan min rabbi rahim dox si wàllu jàmm salaam, dégg nga. bu ngeen xoolee itam lii mi ngi nekk Muhammad rasulullah, muy suñu turu sang bi Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. boo xoolee itam si li nga gis seen écran noonu muy inna fatahnaa laka fatahan mubiinan, loolu tam mu ngi jox si wàllu fathu mooy ubbeekaay. waaw ubbeekaay si wàllu wërsëg, teraanga, àddina, tedd nga, lépp daal. li ngeen gis ne itam muy nasru minallahi fathu xarib, ba tey si wàllu wërsëg, si wàllu ubbeekaay, si wàllu fathu ubbeeku, si wàllu am wërsëg bu yaatu. waaw li ngeen gisaat ni itam mu ngi nekk asbunallahu wa ni'mal wakil, mu ngi dox si wàllu kaaraange. gis nga ba tey bu si nekk dafa am dañoo am seen ay tur, asbunallahu wa ni'mal wakil, si wàllu kaaraange, si wàllu protection, mucc. wallaahu yaxsimuka mina naas itam mucc si nit ñi, si làmmiñ yeeg bët yeeg balaa yeeg saytaane yeeg lépp, ak pexe noonu yeeg pexe doomu aadama yeeg lépp. dégg nga kon lii dafa nekk mbir mu am solo moo xam ne doomu aadama bu ne war na ko war mën a am. man jox naa ne si ay secret yu bari, comme ci neex jël ko, nga jël xaatim bi dem si ku la neex mu defaral la jaaru nga dugal ko fa. ku ko mënut itam bu ñu jokkoo yi ñu dañuy fexe nu ñuy defee ba ngeen am ko, ndaxte da leen wax bu baax ne ne ñun duñ ay sëriñ, dañuy dimbalante ay jën rek. ba ku si nekk rek tey jii da ngay toog nit ne la man kat yaa tax gannaaw yàlla léegi-léegi lii tey man maa yomb. waaw kon nag mi ngi noonu. tey secret bi dañ ciy dugg directement rek bañ a tàddewu. muy li ngeen di dégg da nga xam ne day dox si wàllu wërsëg, muy saar bii di alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'a usri yusran inna ma'a usri yusran inna ma'a usri yusran boobu joxoon naa leen ko démb. après di ngeen ko xool si vidéo bu mujj bi. gis nga fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab, maanaam surtout sharhi alam nasrah ngay bind 77 fois. baatu turu yàlla yi ngeen di gis ci suuf muy fattaahu razaqu wasi'u karimu latif wahaabu ganiyu, baat yooyu bu si nekk da nga koy bind itam 77 fois. bu fekkee ne loolu da lay métti itam bu la neexee mën ngaa bind fattaahu razaq comme ni nga ko gisee wasi'u karimu latif wahaabu ganiyu, nga bind ko 77 fois. wala ngeen jël baat bu nekk rek bind ko 77 fois. ba tey benn la, kon yaakaar naa ne leer na. alam nasra ngay bind 77 fois, bind fattaahu razaqu wasi'u karimu latif wahaabu ganiyu 77 fois. bu fekkee ne mënoo loolu nga jël baat bu nekk muy fattaahu 70, razaqu 70, wasi'u 70, karimu 70, latifu 70, wahaabu maa ngi jum 77. waaw 77, ganiyu 77. maanaam baat bu nekk da nga koy bind 77 fois. lépp rek dama bëgg pour mu leer, pour laaj ci beeg yoo noonu boo leen ko dégluwoo rek di ngeen xam exactement lan la. tey maa ngi ko bind si écran bi. lii mooy xawaatim bi moom benn yoon nga koy bind. waaw xawaatim benn yoon nga koy bind. fi ngeen gis numéro whatsapp bi nekk noonu mooy huwallaahu si sa càmmoñ. si digg bi nii ñaan rek moo fi nekk. ñaan bi mooy habli maalan mamduudan, maanaam wërsëg moom ngay ñaan foofu yàlla pour may la ko. bu la neexee mën nga bind si français, bu fekkee si français nga koy bind mooy lu si digg bi noonu da nga si bind avoir beaucoup d'argent. xaatim benn yoon da nga koy bind boole ko ak saafara bi ma leen wax, ngeen def ko ak yeneen bind yi, ngeen def ko saafara, dégg nga di si sangu chaque jour. bu la neexee nag mun naa yàgg ak yow nga si sangu rek, yàlla dana dimbale ba du jëm si wàllu ñàkk daal, dana la sori. yàlla nag mooy maye comme ni ma leen wax, ñun lépp lu ñu fi joxe dañ koy joxe rek,
moo xam muy wàllu rataxal diggante, moo xam kaaraange, moo xam ubbeekaay, lu mu mënti doon yàlla suñu borom moo koy def. kon ñu ngi koy ñaan mu dimbalañ si ñëpp may ñu ko. ñu ngi yem fii dina jox di daje bu suba jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.